kon xasida lu mat a fonk la, lu mat a jox yitte la, lu mat a doxe ak teggin la itam, ndax lu ne am na yoon. loo gis ci àdduna rek am na bunt buñ ca jariñoo. mag ñi dañ day wax ne aw wutiin dafa am, moo tax aw amiin itam am. ku bëgg a jariñu ci xasida faw nga jéem a làmboo ay teggin, jéem a jox teggin yi nga xam ne moom la laaj nga jox ko ba mat sëkk. teggin yooyu nag Sëñ Tuubaa moom bayi lu nu dara, lépp moo na ko waxal boppam, ndax wax nañu ne la ci jiitu mooy boo toogee di tudd yàlla nee na yaa ngi déeyaaleeg suñu borom tabaraka wa taala, yaa ngi jataayoo ak moom, ndax moo waxoon ne ana jaliisu man dakkarani ana maahu ida dakkarani. kon ki toog suñu borom nag duy teggin nga di ko fa bàyyi di def leneen, di naan kafe mbaa ngay naan ataaya mbaa ngay wax ak keneen. moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne toog di def di tudd yàlla ba noppi di wax ak keneen leen loolu suu adab la ma allahi taala, ñaawal teggin la sa digg ak sa borom. kon loolu day laaj jamono yi ngay jàng xasida moom bul ko booleeg dara, bul ko booleeg dara ba àggal, waaye nga def ko ci làpp, sa jëmmu làpp, bërëb bi nga toog làpp, nga ànd ak teewlu itam ak yéene ju sell itam, ndax lépp dafa aju ci yéene ji. innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mriin ma nawa. waaye itam bokk na ci teggin yi ci mat a sàmm mooy, xam nga dinaa koy misaal ci loo xam ne yaakaar naa moo gën a neex a dégg, mooy xasida ak mboolem tudd yàlla yi sëñ bi yi nu sëñ bi bàyyi rek mooy dundub xol ci la ruux gi di dunde, mooy lekk ak ñamu ruux gi nga xam ne moo gën a neex ci moom. saa yu ko bañee rek moom ruux gi daa feebar. nit nga xam ne jëmm ji lekk yii nii xam nga bëgg na ko lool, waaye bis bu demee ba bu ko xeeñee muy waaj a wàccu kon dafa wéradi moom jëmm ji li lekk yi moo gën a neex, bëgg na ko lool, waaye léeg-léeg mu wéradi ba du ko bëgg a jege. saa yoo demee bay xewlu itam ajana nga raxas sa loxo, xam nga, ndax boo raxasut loxo bi du lekk gi moo lay indil jafe-jafe, waaye microbe yi nga lekkaale te raxasuwoo moo lay jural jàngoro. loolu nag dafa am ci lekku ruux gi itam. fi ne boo ñëwee rek di jàng xasida te yéene ji nga koy jàngee sellul, mën nga bañ a jariñu, te du xasida yi moo la tee jariñu, waaye yow yaa lor sa bopp, ndax yéene daa am solo. mbir mu ne mi nga aj ci yéene ji. fi ne jaamu yàlla yéene julleeg woor ak asaka ak lu ci ne boo ca yéenewut amoo dara, lépp loo yéenewut amoo ko. wa innama al amalu binniyaati wa innama li kulli mriin ma nawa. kon fi mbir mi tàmbalee mooy teewlu yéene ju sell ci li ngay def, te jàpp naa ne la ci gën a sell nag ci xeeti yéene yi mooy jàng ko ngir yàlla, bañ cee dàkk dara, bañ cee wut lenn àdduna, lu may ne sàkko ci rek ngërëmul yàlla ak mbégum sëriñ bi. mbooleem yi ñuy wax ci xasida gi nag xamal ne mi ngi ci te dana la fekk si, moo xam yéene nga ci wala yéene woo ko ci, ndax Sëñ Tuubaa faggu na lépp, te lum ci waxit loolee ma nga ca te dana ñëw. bu ko defee itam xasida ak jaamu yàlla la, yàlla nga ci wut ak jege ko, ak nag nekk xaritub Sëñ Tuubaa. ndax képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci mbindam mi di ko ci yëngul sa yéene sell, sëriñ bi dalay defab xarit. bu la defee xarit nag waxtu wu ne day ne fi yow ngay ne fi moom.